السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي delloo ñaan ñi njëkk a ñaan ñépp yàlla yàlla nangu ko nuyoo ñaan la mooy baatu yàlla ngeen am jàmm mooy assalaamu aleykum yàlla yàlla nangu ko di sant sunu borom mi yor lépp dogal lépp moom lépp yàlla nu xiir ci boppam ñu jaamu ko ci xiir ñu ci bëgg ñi muy yónni ñépp ci roy leen gërëm sunu rakk yi doon woy ci daje diine mooy noddu bu dee conférence bu dee gàmm mooy noddu moo tax woykat moo war a jiitu ci tànt gannaaw chaise yi ak rajo yi woykat a ci topp ndax noddukat bi jiitu ci jàkka ji ne hayya ala salaati way mooy wane ne ñëw leen ñu commencé waa conférence gàmm ko ma waroon def fële ca Mbaxana ca ginnaaw Ndar defe naa gàmmu Sëñ Babacar lan la le 29 la war a doon moom ak mu jot maa koy gàmmu ma jógee marti Dakar rek ñëw xale bi jox ma benn enveloppe xaalis ne ca 10 junni mu ne ma ñag Mbaxanaa la ko jox ak beneen waay pour essence bi ngay ñëwee Ndar waaye dañ la doon ñaan boo leen mënee may nag woykat yi woy ba 4 heures nga firi ma ne ko woo ko téléphone woo ko jox ma ko ma ne ko lànk naa seen 10 junni jël si leen ko ñëwatuma déglu woy pour lan ban njëriñ la may amal man dañuy diini bu ñu woyee ba nit ñi ñëw nañu waxtaan mooy farata way day animé rek sànq am ko ma woon ne ma dimbalee ma ne ko barke Sidna Muhammad du ma dem billaahi du ma dem shahidallah moo tax daje yi soo ci jiitalee li dul farata ba nit ñi sonn lay farata bu ñëwee duñ ko jëriñoo manul lekk soo jiitalee li dul farata laa wax su farata ñëwee fu muy dugg te yuuru nit dafa am lu mu attal loo xam ni bu ko duyee rek loo ci dugale ci day tuuru mais du toog loolu jàngalekat yee ko xam moo tax léeg-léeg nga gis conférence gis nga gàmmu yi ñuy def ba bërset manul nekk parce que di wax 11h wala minuit wala 2h ba 5h ne la wóor ni tiwuñu lépp lenn lañ ci téye wacc la ca des parce que xamul fi il faut ñu organiser ko jàngale parce que daje diine jàngale la moo tax ñu nuyu woykat yi dañuy bégal xol yi bu waxtaankat yi ñëwee yee xel yi lii mooy daje way day bégal xol waxtaan ñëw yee xel te li Cheikh wax léegi gis nga bëri na koo